sociale environnementale ñu ngi wax sax ba ci fonds politique yu président de la République ñu naan dañ doon xaar mu supprimer ko mu bëgg a xam ndax da nga changer avis wala déet beneen bi mooy am na ay audits yoo xamante ne tàmbali ngeen ko yaa ngi koy wax léegi nii ñi nga xamante ne nii dañ leen di topp bu ñu defee faute de gestion ba gis ko lan mooy doon seen atte bu dee ay résultats am na ci yi ngeen jot a dooratam lan la ak naka la ñuy def ba jubal fexe boo yoree xaalis askan bi mu nekk une règle ñu bañ a di ko salfaañee loolu itam lan ngeen di def pour que nit yi jëfee ko nga baal ma mu dolli si benn bu ndaw rek mu di gis nañu it bi nga faloo diir nekk nga ci benn hôtel de la place ñu bëri naan président lu xew ndax pare dañ faa sotti ay xar fa fuufa wala dafa am lu fa nekk ba tax demagul ba léegi ndax loolu ñu ngi doon xaar poos itam ñaata lay coûter li nga xam ne mooy sénégalais bi boo fa yàggee. d'accord d'abord man bi ma faloo avant may falu sax dañoo def campagne électorale pour commencer fi nga mujjee def campagne électorale ba pare ma ñibbi sama kër waajalee foofu dem voté ji bi ma ñibbisee ma delluwaat sama kër ñu ne ñu nag bu ñu noppaloo nañu jël fenn foo xamante ne dañ fay wéet parce que militant suñu parti moom ak suñu coalition dañoo xaw a xër ñu ne bu ñu nekkee ci kër yoo xamante ne xam nañu ko wala ñu dem siège duñu mën a liggéey ak dal pour suivre résultat yi ci la ñu dem jël quartier général hôtel de la place pour ne pas le nommer bu ñu fa demee ñu commencé suivre résultat yi ba guddi gi jot bi guddi gi jotee heure yi wala lu ko romb ñu commencé ne kii gagné na dès que gagné naa rek la sécurité de l'État commencé ñëw tamit récupérer pratiquement seen président mu am ay exigences ak charte nag par rapport à la sécurité mënatuma dellu sama kër bëgg naa fa dellu ay yoon ñu ne ma xool nañu ko mais pour assurer sa sécurité du foofu nga mën a nekk sinon waa koñ gi dootuñu dund te dootuñu am fu ñu génn ma toog hôtel Azalaï ba jekki ñu nee ma fi ma toxoo mooy King Fahd am naa fa suite boo xamante ne su ma fa demee du ma fay ma ne kon naa fi jóge gaaw ma jóge foofu dem waaye pour vous rassurer ça fait ay nu mu tuuti ñetti semaines jóge naa foofu ñëw naa fii nii donc du question xar-xa foofa du question rien du tout question doon xaar ñu defar fii la sax parce que fii tegguñu ko pour ni ma mën a dëkkee ak sama njaboot ma mën a dëkkee noonu c'est pas construit pour ça dañ ko tabax pour papa yaay doom man nag nekkuma ak papa yaay doom dama nekk ak papa yaay ak ñeneen donc du coup il fallait que ñu defar donc bu ñu defaree travaux yi jël nañu lu ñu war a jël bu ñu paree ñëw naa dëkk si du affaire xaar-xa foofu du affaire rien du tout ma instant yi fa laa jógee bu ma jógee fii fa laay delluwaat incha allah donc loolu c'est par rapport ak dëkkuwaay bi par rapport ak rationalisation train de vie de l'État effectivement ñun jël nañu engagement par rapport aux institutions changé wuñu avis benn yoon waaye c'est des institutions yoo xamante ne c'est prévu par des lois yoo xam pour nga changer ko fokk nga dem changer ci la charte fondamentale wala nga changer sax yeneen loi yoo xamante ne bu la ko majorité qualifiée joxul doo ko am te ku ne xam na ñun majoritaire guñu assemblée nationale kon am na loo xamante ne boo ko songee tamit heure bii doo ko am beneen bi mooy ñu war a jël temps nag amul yàkkamti parce que depuis un bon bout de temps vous en rendez compte dañoo génn de la logique des urgences nekk dans une logique de long terme bu tax ñu dal di jël temps pour être sûr que les choix yu ñuy def c'est les meilleurs choix pour Sénégal pas les meilleurs choix pour man wala pour keneen mais les meilleurs choix pour le Sénégal waaye boo xoolee wax naa la ne rationalisation train de vie de l'État ça suffit pas nga dindi HCCT dindi CES dindi leneen wax naa la sànq par rapport à la commande de l'État wax naa la sànq par rapport aux méthodes d'approvisionnement de l'État que ce soit ci ceeb bi que ce soit ci hydrocarbures yi nga xamante ne le FMI mu ngi ñuy wax ne que lu ñuy def ci ay subventions dafa bari ñu war ko wàññi par rapport à l'énergie te nañu koy wàññi kese mooy fexe am de meilleurs prix d'approvisionnement pour baisser la charge d'approvisionnement ba pare dem def réallocation boobu feneen et ils ont raison par rapport aux subventions parce qu'en réalité
subvention yi ñu koy defee dafa xoolul xaaj ak seen ñu ko soxla ak ñu ko soxlawul yëpp ñu lañ koy jox du coup c'est lourd pour audit yi corps de contrôle yaa ngi def seen liggéey am na loo xamante ne fekk nañu ko fi ci ay rapport ñu doon wax ne dañ ko teg ci conc man aw mu conc bi may teg ci benn rapport yi ma fekk ñu pare génn nañ rapport yi ñu nekk di def génn nañ à la 5e année rapport yi nga xamante ne ñi fi nekk di gérer te ma tabb leen ñoo fay nekk seen rapport tamit day génn bu rapport génnee nag ñi def rapport ñi def mission bi yenn saa yi ñu ne dañuy demander ouverture enquête judiciaire procureur lañ koy jox bu boobaa procureur dina def liggéeyam parce que bu dee man rek kenn enfreindrewul benn yoon liggéeyu àttekat yi mais nag na nit ñi li nga xamante ne mënuma nekk ci logique boobu man duma kuy fayantu man bu ngeen demee xool samay émission yu yàgg lépp luy en ak mer ak faj sa mer man nekkuma ci loolu man li ma metti ñu tooñ ma ko man ma moom ko man loolu dama ko baale parce que dama sant yàlla ci fi mu ma jaarloo donc toppañ ci kenn ci lenn maintenant nit noo ko bëgg a topp tamit foog nga am loo ko toppe man mënuma ne nit ñi liñ fi doon defee yoon jaaduwul ba ma woote pour ñu xoolaat yoon nu muy doxee ba pare may gaawantu di fayantu pour satisfaire ay nit ñoo xamante ne dañoo mer mais de la même façon aussi man couvriruma kenn ñi ma fi fekk ñu gérer ba pare ak ñi ma nekkal kon que ce soit pour audit yi que ce soit pour leneen la rationalisation train de vie de l'État ak institution yi man amul lenn loo xamante ne def am naa ci changement pour ce qui est des fonds politiques dama fekkul sax ay fonds politiques non fekkuma fi ay fonds politiques non j'ai rien trouvé par rapport ak lu ñu nattaloon président de la République fekkuma fi dara. dañ ko consommé ba mu jeex. oui te yemul sax ci loolu kese mais bon yàlla baax na ak lu yàlla xam doy na. non pour la clarté du débat fekkuma ay fonds politiques yi nga xamante ne moom la ñu wax ne lañ appal président de la République. donc li ci des nag mooy li ñu wax ci fonds politique yi mooy la transparence ak par rapport objectif bu tax mu am est-ce que c'est des fonds yoo xamante ne dañ koy jox président de la République ak quelque soit nu mu toll pour mu am des leviers d'action souvent même social ah Dieu sait que bi ma toogee ba tey ci li ma secourir ay nit ci ay opération ci ay leneen ak leneen tey dama xëy ñu ne ma telle personne opéré nañu ko alhamdulilah rabil alamin ma sant yàlla parce que loolu tamit xëy na bu ma ko deful woon mën na am ñooñ duñu am ci ku ñu dem donc ça peut être important li ci des nag c'est pour d'autres choses yoo xamante ne demander na que les autres institutions de la République du président kese mën na nekk le président de la République le premier ministre les présidents d'institutions comme l'Assemblée nationale dafa baax pour yenn yi ñu mën di toog di ci waxtaan parce que réew mi tamit dañ ko bokk te ku ñëw dem yaakaar ne yow rek ko moomoon boo demee di nga fi def loo xamante ne di nga ko wàccal kenn te loolooy wane rek moo ko woon donc dafa laaj de la cherté fonds politique yi day continuer kenn du ko supprimer non dañu waxoon ne dañuy dindi fonds politique yi remplacer ko par des fonds secrets yoo xam ne dañ ciy waxtaan mu am au moins 2, 3, 4 personnes yoo xamante ne nañ xam de quoi il s'agit ak fan la dem mais ci liñ ciy def généralement ci ay actions yu ñu koy destiné dëkk bu ne am ko du loo xamante ne mën na nekk dans la place publique malheureusement si des décisions